gaañi tey dañuy wax lu ñeel wàllu compteur oyofal yi bëri na sénégalais yoo xam ne nee nañu bi ñu defee seen demande ci agence Senelec yu bari ñii ëppale nañ ñetti weer ba léegi dégguñu ci page Facebook Senelec wala directeur général bi communiqué ci pour wax sénégalais yi lan moo tax compteur oyofal amul ba léegi. loolu di lu yéem ñu bari ñu jàpp ne fi mu toll nii doon na jaadu comme nit ñi def nañ ay demande ñu ne leen toog leen di xaar boobu ba léegi affaire bi yàgg na def na weer ba dugg ci ñaar ñu jàpp ne sénégalais yi bari jàpp ne ci agence boo wootee dañ naan la compteur amagul compteur oyofal amagul ñu jàpp ne doon na jaadu waa Senelec def ci communiqué wax sénégalais yi ne leen ba sàngam wala ci weer sàngam ay compteur danañu am wa ila moom ki nga xam ne mooy njiital Senelec bi di directeur général bi def ci communiqué ne sénégalais yi fii kat ak diir sàngam ay compteur danañu am mboolem koo xam ne defoon nga demande ci agence Senelec yu Sénégal yi da nga am courant ci sa biir kër wala ci sa magasin wala ci sa mbir moo xam ne créé nga ko soxla fa courant. mais boobu ba léegi dañu gis ne ña def ay demande ci agence su Senelec yu bari ba léegi seen demande nga fa fay nañu ba noppi mais Senelec danaan leen compteur amagul te dégguñ benn yoon Senelec def ci communiqué wax ne lii moo indi lenteur bi lii moo indi rupture bi ci weer nangam di ngeen ne sénégalais dinañ am compteur seen biir kër wala ci bés sàngam. loolu nag mu nekk tawat goo xam ne sénégalais yi ñoo koy tawat man nag ma ñëw fii pour yeggee ko képp koo xam ne mën nga jàllale vidéo bii ba ay directeur général Senelec yëg ko wala ay kilifa ci Senelec yëg ko wala le ministre de l'énergie yëg ko wax dëgg yàlla sénégalais yi dana baax pour mu mën leen a dimbali ndax lii moom nekk na tawat goo xamante ne nii tawatu sénégalais yu bari la ñu ci bari ñoo xamante ne def nañ ay demande ci agence su Senelec yu bari amaguñu compteur woyofal seen biir kër maanaam da ngay dem fay toog déglu di xaar boo toogee déglu ba benn diir boo wootee téléphone ñu ne la compteur amagul ba léegi te Senelec ci jëm boppam ñu bari jàpp ne maanaam doon na jaadu mu woowaat ñenn ci sénégalais yi ne wala mu def communiqué sax wax ne kat jafe-jafe bii lañ am ci wàllu compteur